alhamdulillah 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 maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma boole ci kër gii loolu laay njëkk a wax Cheikh Ousmane maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm yaag ñi nga bokkat baay yépp yàlla def na Serigne Ousseynou mi benn doomam laa xamoon muy Lamine ci suma ron la judd bi muy judd maa ngi ci daara gi booba Cheikh Ousseynou ak Mod Seynou bu mi ñu doon jàngal alquran ñu nga dëkk ca kër Alaaji Abdoulaye Asan Xadi ak Daam ak Mbay Xadi ñoo bokk ca kër gale booba kër gi amagut maam Seynou bu Géey moo moomoon tool bii buñ suqee fasi sëriñ bi indi ko fiimee ko tool bii bon fii ba may nekk ci kër gi nekk gune gu ndaw booba benn soxna rek moo fi nekk mooy meer Jaxate mii keneen nekkut fi maam astu mu Mod Seynou bu sax ñun ñoo bay ca ngookare tool ba mat bay takkal ko maam astu indil ko ci suñ kanam bon duuma gan ci kër gi fii laa dëkk daan naa ñëw ci jotaay bi waaye dama daan nëbbu rek Cheikh Ousmane nee na ma yow da nga yaakaar ne man nga may nëbbu fekk nëbbuwuma ko Amat Kebbe rek laa doon nëbbuwuma képp Amat Kebbe ak Baye Fall ñoom ñaar ñii rek laa doon nëbbu bi Baye Fall demee ma ne raw naa waaye Cheikh Ousmane dem ca ca Moussa bi tey mu kalaame ma ñu indi ma lii rek moo tax waaye man dikkuma pour xamle dara maa ngi sant yàlla nag bi nga ma laajee ci Ibrahima Diouf laaj nga ma lu ma xam naa ci lu kenn xamut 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 xasiidaam yi bu la neex woy boo indi rek danaa ko firi comme ni ñuy firi alxuraan waaw may ma Kebbe may ma tuuti rek Kebbe dafa woy benn woy mu ne jege feeskat jege feesu sa kër sa ci betuwaar bi taxut nga war fàll rek gis nga xasiida boobu ku dëkkul kër baay bokkoo ci ku baay jurut bokkoo ci ñoom moom woy boobu Ibrahima Diouf day wax ak ñi weddi baay ak ñi nangul baay ak ñi jege baay nekk ay mbokkam Cheikh Ousseynou mii nag jege ne feesu waaye moom jege feesum gi dafa tax mu wat fàllare maanaam li ci Ibou Diouf bëgg a wax mooy jege fi ñooy xamee yàlla taxul nga xam yàlla ba tey ci ngoon am na ñoo xam ne naam ñes lañ xàggaguñ ca péeb yàlla ba bon jege gi lu muy jëriñ nekkul foofu de bon jege feesu taxu da wat fàllare jege feesu saxota wat fàllare julli ngeen ba dee ko amul sëriñ ndax ci wayloon si di baal ama kalla innahum an rabbihim yawma isin la mahjubuuna yàlla koo xamul ba dee mu yóbbu la safara dama waxoon ci Taïba Niassène benn jotaay Alaaji Ablaay ngi tëdd ndéegam man yëguma ci dara ñuy sikkar rek ba yaram yi tàng ñu ne ma waxtaanal ba may waxtaan ma ne képp koo xam ne dem nga Màkka te àndul ak Baay Saal gi baaxut tey laa ko gën a wax nag Medina Baay gi fi laa juddoo Baay moo ma dalal jàng ci loxoom ba siin mi mara jox ma rabbaani Cheikh Tidiane Niass moo ma fa nangoo jox ma sëñ daara Mod Seynou bon duuma fii gan 9 heures fekk na maa ngi ci dëkk bi waaye maa nga suñ kër foofa laa dëkk bon duuma fi gan su ko defee nag bon Ibrahima Diouf moomu
loolu muy wax li ma ci wax nii loolu la gis nga jege feesu taxu dawat fàll rek julli ngeen ba dee ku xamut sëriñ lab ci waylun bu la bàyyi juree sànnil njureel gi nekk taalibeem door a dem aljana boo ko defut doo dem aljana xanaa duur alquran moo wax ne ala innahum fi miriyatin min liqaai rabbi gis nga ni nga xamee ne nit ku nekk ci sa néeg dafa am seetu boo xam ne boo soloo seetu ci ba na la neex nga door a génn rawatina jigéen ñi yàlla fii tamit dafa am seetu benn nit rek la yàlla de contrôle bu ko yàlla gërëmee gërëm na ñëpp kooku kum gërëm yàlla gërëm na la kum gërëmut yàlla gërëmut la kooku nag mooy Baay Ñas moom rek mooy sëriñ ku dut bàyyi duhu la sëriñ ku dut bàyyi duhu la sëriñ nekkal de taalibe wala doodoo dara seesab sëriñ bàyyi toog na ci dootu ko wàcc ba dina tukki ku ñëw na man la duut yow ku ñëpp naan yow a ngare gàntal fekk na yaay moom ku doon laajte faali ngoya ngi yow mi doon laaj yow la ngay gàntal te fekk yaay moom ku doon laajte faali ngoya ngi yow da nga doon laaj fooy xamee yàlla xamle kat yàlla baa ngi nii du la laaj noo tudd du la laaj sa baay nu mu tudd du la jëndloo benn karta du la defloo dara soo xamee hadiya sax soxlawut ko nëbb la ndeem nëbb la baayam nëbb la sax turu boppam nga ñëw mu jox la yàlla ba yàlla sa bopp nga dem loolu bàyyi rek moo ko fi des jaamab yàlla yàlla lay do comme jaamab naar la jaamab pël la jaamab wolof la bon jaamab yàlla yàlla la war a do bàyyi rek moo fi masa ñëw ne kaay leen ma wan leen yàlla ku dul bàyyi nag ku man loolu nag duhu la sëriñ yàlla kenn du ko gis kenn du gis yàlla ñépp ñooy gis yàlla kenn du gis yàlla waaw dama départ jëm benn gàmmu ànd ak Baye Seen bu Faal ñu jaar Tayba Ñaseen ci kër coobare yàlla gi kerek mu firil ñu xul walaahu kerek laa door a xam xul walaahu lu muy firi ba mu ko firee ba pare ne yéen ak ma ba maa ngi wax ci alxuraan ji te man xawma dara te Baye Seen bu yaa ngi indi sëriñ bi mu toog ma ne ko man li ma xam ci alxuraan maa ngi ko jëlee ci sa kër mu ne man ma ne ko waaw kerek laa ko door a feeñu mu ne ma kuy sa baay ma wax ko mu ne ma sa baay suma xarit la Cheikh Ousseynou mu ne lam yëlit yàlla judut kenn ñépp la yàlla jud walam yuulat kenn judul yàlla ñun ñëpp ñoo jud yàlla lii la waxoon bon kay takraar ko Cheikh Ousseynou mu ne kenn judut yàlla lam yëlit judut kenn yàlla lim jud hëpp na kenn walam yuulat yàlla moomu itamit ñun ñëpp ñoo jud yàlla fekkoon na suma sëriñ waxoon ñu ca Koosi ne ku tabax jumaa ji ñu ne ko ñun ku gas teen yi ñun ku sanc dëkk bi ñun kuy ngénte doom yi ñun ku dee ku laay sool ñun mu ne bon allah yàlla mi ñooy yàlla lan la fi def lu fi yàlla def bu fekkee ñun duwuñ yàlla bon yàlla amul bon li rek la kontaan naa lool nag bi nga xamee ne nga bokk ci ñu boole la ci lii rek moo ma kontaan loo amiril mu'minina bi fayna cere di soodaanu korom faasal leen di mooy Sidi Bara amana sakk leen seen nopp yi te daw gaañe diinga toog bay bu yàlla lay dangay diinga Sidi Bara amma sakk leen seeni nopp te de daw gaa yi kontor baay ku yàlla xalak dangay diingat Seydi Baraam amiril mu'minina daanaka jarut firi fii ci Medina ndax fii affaire bi fii la dëkk waaye lim bëgg a wax mooy waa ji nga xam ne moom lañ doon sukkal ca Faas moo juddoo Tayba Ñaseen gii
moo juddoo Taïba Niassène baayam tuddee ko alaaji Abdoulaye baayam tuddee ko alaaji Ibrahima Niass alaaji Abdoulaye noonu la ko tuddee woon Ibrahima Niass noonu la ko baayam tuddee woon mu ne nag kooku mooy borom Faas damay wax toujours ne Baay moo Seexu Tijaan feeg yaa ngi koy wax rek xamagu la Baay xam nga dafa bind yaa man yuridu tijaani ay mustafaatan fi bayti barama su ma koy firi dama lay wax ne boo demee néeg Baay ka nga fekk muy bësal Baay mooy Seexu Tijaan ka nga fekk muy bësal Baay mooy Seexu Tijaan du foofu de Baay du Seexu Tijaan dafa ndaw ci moom dafa ndaw ci moom borom Faas moomu nag li tax mu ne ko borom Faas a leen dana yu la neexoon Faas bu lay da ba nekkoon Faas moom la Baay indi fii ci Kossy te xamal góor yi yàlla ñu jëppaase na ci mi xutbu waxal ñu ko dox si xuti jàngale weel dolli ay ci moom jëppaase na ci mi xutbu Baay waxal ñu ko dox si xuti jàngale jëmam ji paase na jëmi xutbu waxal ñu ko doon feeg yaa ngi jàpp ne Baay mooy xutbu rek xamagu la Baay su koy réju la mu waxoon Baay ca wéyam ba mooy dëgg walla la ko Baay waxoon mooy dëgg bi su koy réji caalitee caalit yi mu caalit bi mu janoog Baay def ko ne maa kunta taamaluhu haadahu busraaka asa xalifatul xutbil kawni fekk kawnu baa ngi de kawnu rek Baay mooy xutbu bi fekk kawnu baa ngi nekk kawnu xutba ba mooy Baay xutbu yi nag safoor bi xutbu la ci oto bi borom kër gi xutbu la ci borom jabar ji xutbu la ci jabaram Baay ji xutbu la ci doom ji waaye ki nga xam ne nag mooy xutbul kaw ni nag kooku mooy Baay ku am tëbb rek moo la tëbb kum tëbb doo jëriñ loolu tax mu ne ko jëmmam ji passé na jëmmi xutbu waxal ñu ko doon Seexu Tijaan dag ñuy hiidu ba tey Baay dafa hiidoo Seexu Tijaan waaye du Seexu Tijaan de mag ñi daan raamal Baay juróomi mag ñi siqoon Baay kenn ka mooy Seexu Tijaan kenn ci ñoom mooy Seexu Tijaan xam nga kan la nag waaw bi Kebe di wëy juróom ñaari mbaam ngonk yi bi mu koy wëy dégg naa ko koy firi ci suma gannaaw dama ree rek noppi loolu duñ ko kenn du tabaski xaj jeex na bon lii rek moo may intéressé ci yëf yi Kebe dama ko daan wax ne yàlla dimbale na ma gune la tase naa ak moom jamono ñëw na suma kër miraaran wa takraaran jaar na ci man li ma mën a wax ci gàttal daal woy Ibou Diouf yi ñuy woy tey woy yi ma dégg ñuy woy yëpp maa ko bind ci suma loxo wax naa ko fii ne ko wax naa Kebe ne ko dama bëggoon léegi bi ko sëriñ bi waxee dama ne ko dama bëggoon ngeen ba ma rek man ma làqu fi ma làqu di bind mokkal naa ci lu bëri de woy naa ci itamit lu bare ci ndigalal Baay Faal mii ndax Baay Faal mii baxee ko fi léegi ànd ak sëñ Maye suma baay moo topp ci yaayam dafa nàmp bay suma baay nàmp nii lañ bokkee ma ak moom doomu yëkk ak doomul moom moo mën a defal bu ne ma defal rek danaa def waaw xàmmi laa nga xamoon ku la gétteeti ne ko yaay njool Ibra Faal a xàmmi suñ baay loolu Ibou Diouf wéyul ko man maa ko wéy Ibou Diouf li mu wéy xàmmi ka nga xamoon ku la gétteeti ne ko yaay njool ku doon laajte faale ngooy a ngi nii yow yaa doon laajte fooy jaar ba xam yàlla dikkal boo dikkee rek xam yàlla du la laaj ñaari dërëm soxlawu ko waaye xàmme ka nga xamoon ku la gétteeti ne ko yaay njool Ibra Faal a xàmmi suñ baay loolu man maa ko wëy maa Ibra Faal moo ma nettalil ne Baay moo wax ci làmmiñam na naroon naa fee jaar ba dem kenn du ma xam waaye Ibra Faal weer na ma moo ma téye na ma fii la doo fi jot Baay toog
bon nag su ma koy wéy danaa ko wax ne xàmmi ka nga xamoon ku la gétteeti ne ko yaay njool ku doon Ibra Faal xàmmi suñ baay moo ko xàmmi kay bu ko xàmmi doon ni kon danañ dëkkee caawa te duñ fas meew dëkk de sàmm rek te doo lekk meew de bu xam kaliyel ga ba solen ga ba yàlla doon neex ba gum ki dellu ci mboy mboy bu xam kaliyel waaw loolu de pël la kare koy yëkkati man kay ala nake maya gaina onda uyimini kangalo sellata maya ona suko ona mawla ko Allah tan woni do mende sare gote waaw mu ne Baay mii nga xam ne moom lañ àndat li muy xamal nit ñi loolu duur góor duur jigéen du mag du ndaw yàlla rekk la yàlla du góor du mag du ndaw du jigéen yàlla moom yàlla la rekk bongo tari sapri monta ngarje fabara dem di tunde ngarendare dëgg taxaw na te fukk duñ fen dëgg taxaw na te fukk duñ fen sapori mata de fukki nit duñ fen mukk te dëgg taxaw na bon nag kaay leen ñu dem kët Alaaji Ibrahima Ñas ku bëgg a wax maa de yàlla da nga ne naam Ñas boo nanguwul a wax naam Ñas du yàgg ba nga xam yàlla doo ko def waaw soose yaa ngi naan soso sagana alingata kusi Sénégal malani yagana toya Baay moo juddoo Koosi Alaaji Ibrahima moo juddoo Tayba waaw Cheikh Ousmane maa ngi ñaan ndigal may firi waaw Baay moo juddoo Koosi Baay moo juddoo Koosi Alaaji Ibrahima moo juddoo Tayba Ñaseen moom lañ rob ci penku jumaa ji Alaaji Ibrahima moom lañ rob ci penku jumaa ji kooku la Alaaji Abdoulaye Ñas jut ak maam Asta Jànqa waaye Baay Ñas mii xopput deewut tukkiwut demut fenn Koosi la juddoo ba tey ci ngoon mu nga fi demut bind naa ko sax wal hayyu alladi laa yamuutu fuy sa makkaan yaa de garde mulkook malakoot mulku ak malakoot mooy guddeeg bëccëg guddeeg bëccëg fajar la leen de guddeeg bëccëg fajar koy xàtte moom la duhul moom bu jant fekkee lëndëm bi jeex na bon nag mulku ak malakoot ñoo jokkaloo léegi nag boo ko waxee fóodi yi nga xam ne xamuñ yàlla dañuy jàpp ne mulku fële la dañuy jàpp ne mulku ca kaw la wala malakoot ca kaw la fi wa fi samaa'i ilaahun wa fil ardi ilaahun du loolu alquran barsaqu laa yabqiyaani waaw الله الخيال ولا سيد بران نور الهدى فين صوتا سيد بران texe ñaan na leen خلي هنا لين في صب بران ينيدك هدي لا سيد بران ba may baxoo caamen suma makkan ما يبغى تعمل صوم ما كان جالس جورا البعض ما يبين ويجيخ سيد بران ok daf ma fàttali leneen loo xam ne dama noon bu ma jëlee microphone bi danaa ci wax te loolu moo ëpp intéressé barzaqu laa yabqiyaani moo de Seydi Ibrahim Noorul Hudaa mooy li Baay indi ku ca dem rek jub Baay ku ànd ak moom jub ku àndut ak moom nag jubu la njubadi moo tax nga weddi ko ku ànd ak Baay jub ku àndut ak Baay rek njubadi moo tax nga weddi Baay waaye ku ànd ak Baay da nga jub loolu mooy Noorul Hudaa ñëw na Soodaan Kebe bi muy njëkk a woy dama dégg mu woy tànku nding dama ci bëgg a wax tuuti tànku nding
du nga tànko dig nga ku fa taxaw xam ne baay du maas tànko dig ja doy na kiimaan Sëriñ Barham tànku ndim mu nga nekk dëkk bi ñuy wax Muñagën ci Gàmbi Muñagën kër Omar Seen kër Jarga dafa am nag benn wëlli yàlla bu ndaw bu dëkkoon foofu ci benn dëkk ab soose ninki gi nag nekk ci biir dun bi ci tànku ndim man dama fay dem fan yi insha allahu bëgg naa fay dem bala ñuy julli tabaski dama fay dem léegi nag rëbb yi bu ñëwee dañuy wax sëriñ bi ne ko dajaleel ko àddiyeen jox ko ne ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu ninki gi mu dugg ci biir géej gi ñu lakk dun bi rab yi génn ñu feteel leen jëriñoo leen mu ne leen waa baax na may leen ma su toogee semaine ñaari semaine rek mun a lakk leen moom dana dem wax ak ninki gi génn dugg ci biir géej gi ñu lakk dun bi ba mu deexee nag mel ni comme ni coobare yàlla gi def nii rek xale yi ñëw wax ko Cheikh Ousmane mu ne leen li paa bi manoon kay maa ci gaaw ndeke moom manut li paa bi manoon xal xamee rek mu ne lakk leen ñu daal di lakk rek lakkaalee ninki gi biñ lakkaalee ninki gi nag ninki gi itam daal di jog yëkkati bopp bi di fayu nag di puus rek lii génnee ci gémmiñ gi fu mu dem rek bu dalee ci garab gu tooy sax mu lakk mbooleem tund wa kenn ku nekk fu ne def nañ délégation hooy seen sëriñ mu ne leen xalaatu ko man du ma dikk xanaa ngeen a bëgg ma dee taalibe bàyyi daal di xebal nag ndaw ñu ñëw ci bàyyi na leen maa ngi ñëw bay Elimaan Ñas mii moo doon dawal oto ba keroog waroon na fi nekk bàyyi àgg fa ci waxtu timis ci Muñagën ñu julli timis ba pare mu génn na ana li ngeen may woowe fu mu ne ñu ne koo koy jarul laaj fu mu ne déglul rek ñu dégg ni muy yuuxoo bàyyi na Elimaan toog leen fii xaar ma dem te ñëw bàyyi téye doom bi dem te diggante dëkk bi ak fa ninki gi nekk lum gàtt mën na 5 kilomètres bàyyi dox ko ci guddi gi dem bi mu demee déggatuñ ninki gi yuuxu déggatuñ ko ba bàyyi dikk bi mu dikkee ne leen waxuma leen ngeen lakk ko waaye gor leen xàll bi sax ngeen bay ko tëdd na te dootul jóg ba dina tukki ninki gaa fa tëdd loolu bàyyi moo ko fi def sëriñ si ñu waxoon yëpp dañoo lànk loolu xam ko moo tax bi kebe wéyee tànku ndig rek suma xel daj ko ma ne waaw kay loolu lu xam solo la yaa xarjata taal waaw wéyal ma foofu yaa xarjata taal yaa rabbi ñu naa la taal yaa la yaay ma doo gawla Sëriñ Barham ba Papa Lamine hooye waa Kaolack dawlu ne ko xool looloy xadaaratul jamoon Sëriñ Barham yaa xarjatu taal yaa rabbi bintu Lamin taal ibnu Omar taal rangooga durratul baydan Cheikh Omar Fouti dafa bindoon leetar maam Alaaji Abdoulaye ne ko xutbu bi nga xam ne mooy nekk xalifa Cheikhu Tidiane yow yaa koy jur dama bëgg nag su boobaa nga boole sa deret ak suma deret ju jaxasoo ñu bàyyi fi leetar bi ba bàyyi ñëw Lamine Tall ñëw ñoo bokk jamono Lamine Tall gis leetar ba bind bàyyi wax ko nettali ko bàyyi na ko may de gis naa ko mu ne ko bon nag loolu laa bëgg ñu wéyal bàyyi na ko bisimilaay mu jël doomam yaa xarjata taal may ko bàyyi ba muy ñëw mu ànd ak Medina li ak Astu li ak Alassane li ak xarjata li fii la ma fekk Alassane li bàyyi moo dem Màkka ba ñëw bu ñëwaan géwél yi di ko teeru ñuy pampa seen cartouche yi ci lañ ko jamee bala fetel mu daanu dee dara xewut yaa kii Medina li ñu may ko alaaji Abdoulaye Astu li ñu may ko Cheikh Tidiane mu des xarjata li ñu may ko bay alaaji Babou Diagne nijaay yi sëñ maamu mu jur yaa xarjata taal jur ak bàyyi ay doom kerak nag
ba nga xamee ne Baye dem na Makka ñibbisi yaa Xarjata Taal moo war a ganale Ibrahima Diouf ñëw ca ngan nga daal di ko wëy yi ba mu ko wëyee rek yaa Xarjata Taal daal di daanu yuuxu ñu ne dafa xaal daal di indi ndox mu ne leen xaaluma su ma liggéey dafa yàqu ndax Ibrahima Diouf wëy na ma dafa ma gaaw a tudd dut ma jig mukk lii du ma jig ba ngan nga paase rek bàyyi xewi ko fekk xam naag bàyyi benn doom bu góor doom ba dafa gaañ yaa Xarjata Taal moom moo jur ministre bi ñuy wax Sakhir Thiam bon yaa Xarjata Taal moomu jox giñ ko jox bàyyi loo xam ne Cheikh Oumar ak Maam Alaaji ñoo ko signé woon luñ signé woon la ñu wéyal signature bi lii rek la waaye nga waaw mu ne nga wéy ba ngay romb buti pay ba ngay romb buti pay ba waaw booba yaa nga sol sa mbubu manto biñ na waaw mu ne bàyyi ba ngay romb buntu pay ba xam na benn waay bu lay xoo naan la yaay Baabulaahi dañoo dem gàmmu Kaffrine ci sëñ Abdou man ak Baye Malle Thiam ak Baye Seen bi ñun ñëpp gàmmu gi tas sëñ Abdou ne ñu ne ñëw leen ci néegi bi ndékki ñu ñëw toog maag Baye Malle ma jege Baye Malle maa Ibra Faal a ngi tëdd ci lal bi ma ne ko dama lay laaj ñu ngi wax ndànk mu ne ma ne ko ba ngay romb buntu pay ba xam na benn waay bu laay xoo naan la yaay Baabulaahi waa jooju doon xoo Baye mooy kan mu ne ma nii ma xool ko mu joxoñ ma ci kaw lal bi mu joxoñee kaw lal bi maa Ibra Faal ne ko Malle lu ngeen da wax mu ne ko dara waxuñ dara ba ngay romb buntu pay bi xam na benn waay bu laay xoo naan la yaay Baabulaahi booba yaa nga sol sa mbubu manto bi naan Suleymaan ak yónnent du dara benn manto la rek buñ ko wékkalee Babacar ne ko yaay Suleymaan muy Suleymaan bu service am jeexee ñu wékki manto bi wékkal ko Omar su ko defee mu ñëw dootul Suleymaan mooy Ismaïla lii rek mooy ak yónnent léegi nag tëj nañ buntab yónnent hubbi nañ buntab wilaayatu manto boobu nag nga xam ne moom la yontu yàlla Suleymaan soloon moom la Ibou Diouf di fàttalil bàyyi ne ko ba ngay romb buntu pay ba xam na waay bu laay xool naan la yaay Baabulaahi booba yaa nga soota mbubu mant biñ naan Suleymaan hijaabul ahsam bi doomaas hijaabul ahsam nag ba tey ji ngoon la gën a bëri waaye nag li may tëjee maa ngi sant yàlla bi nga xamee ne borom jotaay bi ñi nga xam ne moo leen jur ci wàllu deret daf leen daggal hijaabul ahsam ba pare door a génn dem bàyyi leen fi waaye bu ko daggutoon ba léegi yéen a ngay doxee sëñ Ousseynou ma jur rek diw moo ma jur ngay doxee noonu fekk du foofu de yëf yi du foofu fi mu ne nii yéen ñi nga xam ne yéen a sant Ñas seen benn bal bi dafa war a daane ñaari picc fetel benn bal daane ñaari cokeer yéen a ko man buy ci wàllu deret ci ngeen bokk buñ demee ci li fi bàyyi indi woon yi tamit ci ngeen bokk bon kay wax dëgg yàlla ñun bu ñu amee benn yéen ngeen xam ñaar jaadu na man lii rek laa kontaanee ci jotaay bi fii nag yàgg naa fii dikk de waaye dama daan waaf fële rek tànq li ma xattan rek daal di rocceeku ndànk rek daw ñibbi bon maa ngi jërgël jëf Amath Kébé maa ngi koy wax jërëjëf maa ngi koy ñaanal yàlla moom ak ñi ma àndal ñëpp yal na yàlla may leen fan seen baat yi yàlla bu mu dee la cay génnee yal na dem ci xoli jaami yàlla yi yal na yàlla may leen mokkal ak dégg yaare bi barke yonenti barke Cheikhu Tidiane yi barke Baay ak Baayam barke Maam Ibra Fall barke borom jotaay bii barke mboolem jaam bu xam ngërëmal yàlla gërëm naa Cheikh Ousmane lool maa ngi ko doole di gërëm biñ xamante yàggut ci fan yii rek la ci la ma rëbb ba jàpp ma fekk ma fële ca gannaaw gànjaay
daal di ma jàpp booba ak léegi dañu di ma xoo bi ma xooyee ne ma lii bëgg naa nga dikk ci ma ne ko danaa ñëw insha allahu danaa ñëw loolu gis nga dama ci bokk ñu boole ma ci bon danaa ñëw comme dama ci bokkoon te daan nëbbu te fi mu ne mënatumay nëbbu jàpp na ma danaa ñëw lii rek moo ma indi waaye man dama fi nekk pour dimbale sikkarkat yi liñ tardé ci Ibou Diouf ma fexe ñu jot ko ndax alaaji Baraam mu bay mbay ñas yal na ko yàlla yërëm moo waxoon fii ci siyaare xaalis bu bàyyi ne yéen gune yi nga xam ne bi ngeen di juddu fekku leen fi bàyyi su ngeen bëggee xam bàyyi dem leen ngeen jàng wayi Ibou Diouf yi te xam la muy wax su ngeen ko xamee rek da ngeen xam kuy bàyyi soo ko xamul nag doo ko jox li nga ko war a jox gëdd bi nga ko wax jox doo ko jox te soo ko joxul doo baaxle ak koo mën a doon rek doo baaxle ak ku la mën a jur comme joxoo bàyyi lim moom doo ma sa baaxle bon nañ leen jox liñ moom lii moo tax bon maa ngi gërëm yàlla di gërëm Cheikh Ousmane mi ma boole ci lii di gërëm mbooleem magam yi nag la ko dalee ci lëmin ba ci ki gën a ndawe ñoom ñëpp su may sang lañ ndax seen baay ñoo ma jàngal alxuraan waxuma sax santu ñes yi waaye ci ñoom laa jëlee alxuraan bon ñooñu maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di ñaanal yàlla yenn yàlla may leen fan wu gudd yenn ànd ak wér fan wu gétti fanu seen baay bi yenn yàlla jox leen ko ci barke yonent bi barke Seexu Tijaan yi barke baay ak baayam barke maam Ibra Fall barke mbooleem jaam bu am gërëmal yàlla allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah